Allah
هذه هدية فضل الله منا إليك يا رسول الله. هذه هدية فضل الله منا إليك يا حبيب الله. إذا لنا نبينا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
حرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ci tàkkusaanu bii ñu am nga xam ni Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Al Fatimi mooy ki yàlla dogal muy tëbb góoru yàlla yi mooy mu middu kullu awliya rahman te Abul Abbas mooy bàyyu aji ñëkk ji kanam ku masa jaaxle fees dell ki bàkkaar bu bisu àjjuma jotee Seydina Cheikh nga jàkkarloo kanamam yàlla far say bàkkaar mooy bàyyu aji ñëkk ji kanam te góoru yàlla yépp li ñu am ñu ngi roote ci rootuwaayam wa kullu rijaalillahi naaloo bi izzina maamam yonent bi mooy sangu yonent yi Seydina Cheikh mooy sangu awliya yi lii ñu doon def du ko mu neex nga lal sa malaan def ko du ko mu neex nga bokk ci tariqa Seydina Cheikh machiatullahi lay doon yàlla lay baaxe bëgg la sëfe boole la ci tariqa bi ndax amara nabi imaamana bi tanassul cheikh maamam moo ko ni wàccal nga sëfe jaam yi cheikh wàccal nga sëfe jaam yi buntu nubuwa tëj na waaye wàccal nga sëfe jaam yi bi mu wàcceeg tariqa beeg fa mu jaar cheikh ni ko lii su ma ko jëlee jox ko nit mu di ko def suba ngoon war nañu ko garanti maamam ni ko bindal sa demande jox ma maam Seydi Hadj Malick nee na ula damaanul Mustafa al Adnan li xisbihi al mawti ala al iman ila axiri cheikh bind demandam jox maamam bokk na ca ku bokk ci tariqa bii di wér di suba di wér du ngoon di wasifa di xadaratul juma sooy génn àdduna ngëm yàlla ngay faatoo taalibe cheikh du faatu mukk ba saalit ndax malaan mii ñu laloon ngëm yàlla la taalibe Seydina Cheikh di faatoo bi de ci itam taxfiifu rabbi sakraatil mawt bu dul woon tariqa bi bu nit di faatu ñépp dégg ay yuuxoom dina onk ba lu yàlla bind di nga ko dégg waaye taxfiifu rabbi sakraatil mawt woyafal ndee ba da ngay Sëriñ Babacar Si nee na ku doggali ñetti taalibe cheikh xam li cheikh wax da ngay wax ak góor gi wala ngay wax ak soxna ba ci yàgg ne maire bi day maire Maymuna tane na bàjjan Faatu ngay féex na wala nga ni Baay Xalifa tane na negal ma dem te ñëw nga génn ñu woola ni la faatu na loolu dafa bokk ci garanti tariqa bi taxfiifu rabbi sakratil mawt da ngay dem ba yaakaar ni kii wér na mën na ça va ñu rocc ruubam parce que du yëg li nit di yëg buy faatu ndax tariqa bi te boo ko dee jëfandiku itam ba faatu ñu yor la ci biir bàmmeel wala yarawna fi lqubuuri xayra ma yasurruhum subhaana xaaliqi sama
taalibe Seydina Cheikh buñ ko yooree ci bàmmeel du fa gis mukk lu dul lu ko naan na sa xel dal fii moo dàq fa nga jóge loolu li la koy may mooy malaan mii timis jot na fa tabaarakallaahu yàlla na yàlla defal ñi julli timis jot na woo bay kurdu yu gay ni ko génneel gàtt ñu lottal ko tudde ko daayira bi tudde ko daayiratul minnati li sëñ Babacar Si nag tudd teg ko ci loxo tafsir Abdourahmane Gaye mu jox ko doomam di taawam bu jigéen boobu di Xajja Maymuna mu di ko doxal ba xëy dem bàjjen Faatu Gaye jiite ko di ko doxal ba xëy dem yàlla yàlla yeesal seen yërmande ñu àndoon seeg seen càmmiñ ci vision bàjjen Maymuna wax naa ni gàmm yi mu maaseer yëpp raaf na bépp gàmm goo xam ni ñoo maase woon rek gàmm googu doxatul waaye li waral mu continuer di dox loolu gis-gis bu yaatu la bu gudd bu sunu bàjjen amoon àndoon ko càmmiñam fa tabarakallahu di bay xalifa loolu nag mooy dox ba fii ñu toll njabootam gépp di njabootu tafsir Abdourahmane Gaye ndax moo njaboote ñi sant Gaye moo njaboote ñi sant Boy moo njaboote ñi sant Jéy moo njaboote ñu sant neneen ñépp di njabootu tafsir Abdourahmane Gaye fii doon ëttam muy ëttu Ngayeen loolu mu njaboote nag li mu sampoon bàyyi ko fi li tax naaxul saay mooy gis-gis bu gudd bu yaatu bu sunu bàjjen ba yoroon sunu maam Ayda Njaay Samba Sow topp ci moom di vice présidentam tey jii ñu di ko defal hommage njabootam yépp ma seedeel ko xaadimul xadara ni ko njabootu bàyyi bàcc yépp ñëw nañu ci njiitalu sunu nijaay Njawar Saw ñu ànd ak alxaaji Ilimaan Jéey mi doon seen bunt ak suñu nijaay alaaji Moodu ak fa tabarakallahu ñoom délégation bu gudd jiitu si suñu nijaay Lamine Saw ñëw nañu fi wane seen mbégte ci teraanga ji nga xam ni moom la leen daayiratul minnati defal muy hommage bi nu jël defal ko yaa Ayda Saw di yaa Ayda Njaay loolu ñu ko defal nag daayira bi bégge ko fameem ñëw di ci sant di ci gërëm boole ko teraanga yu bëri ñu indi ko fi def ko ci bis bi waxoon naa leen nag ci sa tur ni leen buñ ko ñeme woon delloo dañ koy delloo ndax alkaramatu nag laa turaddu moo tax ñu téye ko ndax mère Ayda Njaay bu ko daayira minnati njaboot gi defalee hommage di njabootu tafsir Abdourahmane dina ñi xam démb daanu xam ne def nañ li ñu war a def defal nañ ko kiñ ko war a defal boole ci nag mu amoon taxawaay bu wér ci daayira bi ñi ngi leen di nuyoo jullit ak mbokk jullitam te mooy jàmmi yàlla ak xéewalam ak barkeem yàlla na wàcc ci yéen wax ji de mën naa bañ a gudd ndax lii nga xam ni ci lañu jóge léegi di xadratul jumaa mbokk yi fi tase na ku nekk jox loxo moroomam ni ko maa ngi lay ziyaar ci àjjuma ci waaw ndax secret bi ci nekk mooy Seydina Cheikh dafa wax ni mbokki taalibe bu ñu ziyaarantee bisu àjjuma ku nekk nangul sa morom ziyaar mel na ni nga ziyaar nga ma man Cheikhu na Tijaan ba muy dund te Cheikh nee na ku ma ziyaar ba muy dund ziyaar nga sama maam sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla nee na ko
in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. soo ziyaaree yonent bi yàllaa lay bëggal boppam. bëgg buur dañu buur bëgg la moo ko gën. su boobaa yàllaa lay bëggal boppam. moo tax yàlla ñu yàlla nangu suñu ziyaar. yàlla ñu ko tegal ca ziyaaral istimdaadiya ca Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu jotal ñu ko maamam sallallahu alayhi wa sallam ba mu àgg ci subhanahu wa taala mi nga xam ni ñii fi nekk moo leen tànnal boppam. ni ko sëñ Idrissa waxee ni bi machiatillaahi sunu maam si Xaaji Maalik nii inna duxula uxayya fi tariqatina bi machiatillaahi laa bi kaddi jismaani. du effort personnel yooyu def ba am ko waaye nammeelu borom bi la rek mu namm ko daal lay jël boole la ci. moo tax mu ni ammat mazayaahu bal daara zawayaahu. waaw zawiyaam yi mat na fépp. soo weddee li may la wax wëral foo mën a dem ci xutur yi min al aqtaar yi da nga fa dégg wal haadi ila siratika al mustaqim. moom Seydina Cheikh nii nga leen gisee rek amu ci kenn koo xam ni da ngay wéet ay ati at wala ay weeri weer wala ay bis ngir def lenn lu la boole ci tariixa bi bilaa xalwatin rabba wa bi xalwatin rabbaw wa shattaana ma bayna yazidayni. am na ñooñ suñ la dee tarbiya dañ lay yéegloo ca kaw montagne ba jox la ay junni ci ay tur nga di ko werd ngir mën a am cër su ndaw. cheikh nag moom bilaa xalwatin la du la wérloo du la sonnloo du la wérloo. laazim suba laazim ngoon wazifa suba wazifa ngoon am sa xadaratul jumaa soo ëllëg nga tase rasulullahi. kon boog ki nekk ci ker gi ba ker gi neex daa fekk booba dafa am ku ne ca naaj wa. waaw soo nekkee ci ker gi daal ba mu féex ña ca naaj wa ñoo la ko ci bàyyi. te fa tabarakallahu yàlla def na Idrissa ak ay rakkam lépp lu ñu war a def nañ ko. li ñu war a taxaw nañ ko. li ñu war a wax nañ ko. man daal ñëwuma lul tegle samay tànk rek def ko wax affaire pël ba rek voilà nañu ñu dem man leen eyo nañu toog ma ni eyo awma lu may dindi awma lu may def awma lu may wax awma lu may bàyyi. parce que ñun loolu la ñu yàlla binde ñu bokk ci xuddaam yi. waaw ñoom seen papa moo ma jàngal moo ma yar moo ma jox salaatul fatiha. kon sa doomu sëriñ sa sëriñ la sa doomu sëriñ sa sëriñ la. kon fa tabaarakallaahu seen taxawaay matale na dara manqué wul. xaw ma lu ñuy dugge xaw ma lu ñuy jënde nag xaw ma lu ñu jënde fe tànt xaw ma lu ñu lefe salon xaw ma ci dara damay ñëw ñu may defal compte rendu rek. lii de amoon na fi man est-ce que lii de amoon na fi est-ce que kon loolu sant yàlla la. wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. loolu xéewal la gu ma yàlla defal ndax Baye Khalifa ay jigéen la yoroon. bàjjen Maymuna nekkoon ak moom bàjjen Fatou Gaye sama ñoom bàjjen Adama Gaye ñoom bàjjen Salimata Gaye ñooñu da nga daan dégg ñu nekk ci moom ñi ko jiitu woon ñépp ko mag ñuy Ba Idrissa Gaye Ba Alaaji Gaye Pape Doudou Gaye teewul mu nekk ci waar wi rek ba bàyyi fi lu mel nii. kon jaaraama Alaaji Khalifa Gaye man nag yàlla may na ma am loo xam ni wax dëgg yàlla dem fenn waratuma daal teew rek ma war. waaw ñu jàkkaarloog seen kanam yu leer yi ñaan yàlla subhanahu wa taala lii nga xam ni mooy juróom-ñetti fukkeel ci guddi yonent bi ngi samp fii ci kër tafsir Abdourahmane Gaye yàlla na yàlla nangu leer yi. alladina amanu wattabaatuhum duriyatuhum bi imanihim alxaqna bihim. ñun allocation familiale la ñuy dundee fi mu nekk nii tous lañ fi deful
tous lépp mag ñoo ko fi def ñoo liggéey lépp ñoo defar lépp tegal ñu ko ci plate d'or ni ñu lekk leen nañ ko rafetal nag nañu rafetal lekk yi yal na yàlla dolli sutura yi bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xanaa ñu indi xéewal yi faaleen yi ak ndooyoon yi jéem cee laal tuuti ba ëllëg gaa yi gàmmul leen. kër yu bëri soo demee ruq bu ne def nañ fa waay te kenn mësu ko woon sañ da nga naan teg bool bi bu ñu koy tiim da nga naan mbaadu dafa am lu ñu def ci bool bi ba tax du jeex ñëpp di suur léegi kenn xajootul kenn ku ne sa bopp kottu dongu rekk kese loolu nag dafa am lu koy doxal li koy doxal ku amul kilifa nag di nga dugg ci piège bi wallahu shahidun ala ma naqul yàllaay seede ci li may wax kon ñu ngi dolli wax jamono surtout jeunesse bi nañu nangu ñu yëlif ñu la Mawlaaya Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy waxoon ba maam Cerno Seydou Nourou làqoo mu ni bëgguma dund mukk te awma kilifa te boobu mooy xalifa cheikh ñëw ci Mawlaaya Cheikh Alhaji Ahmad Ndiéguène jox ko loxo ni su ma demee ba gisuma ku ma yilif ma jël bant samp ko su ma xëyee wax ak moom mbokk yi ku jàng fii waaye la muy saf ku amul kilifa doo ko xam ku jàng fii alif lam mim yàlla xam lim ci namu zalika lii kitaabu téere la laa rey ba den si fii ci moom hudan njub lil muttaqina ñeel way ragal yàlla yi ku jàng mën ko waaye loolu li muy saf ku amul kilifa du ko xam kon nañu tënku ci kilifteef xam ni mooy sauver Sénégal ñu ngi ci benn yëngu gu tar goo xam ni dara du ko régler lu dul kilifa na ku ne am koy déglu bu ñu laver seen cerveau yi ci bu leen dégloo ti kenn bu kenn nangu ñu dindi la raxas la ba ni la ñëpp a yem bu ñëpp yemoon am ñu gédd seen cër yàllay séddal te ku ne ak la mu la sédd la baay ya nekkoon ya maam ya nekkoon bu ñu ci bàyyi dara gàmmu kii looloo ko tax di wéy ba tey xaadimul xadara bi muy ñëw jot taxul mu ñëw am na lu mu bàyyi ca bitim réew pour mën a assister gàmmu gi ñun ñii fi toog ñëpp am nañu lu ñu mënoon a defi waaye gàmmu gi ko ëpp doole sama gàmmu dama ko daan def mois de mai lan moo tax ma pousse ko ni dama koy yóbbu décembre parce que gàmmu gi moo ëpp doole sama bos parce que Serigne Babacar a ko tudd Tafsir Abdourahmane Gaye moo leewu liir bi mu noddu liqam tudde ko daayiratul minnati jox ko soxna Maymuna Gaye kooku du tudd caaxaan bu ñu gàmmoo ba pare dem ziyaare ji Tiwaawan dem ziyaare kër Alaaji Ahmad Ndiéguène yooyu ñuy def nag am na ñoo xam ni bu nu sañoon mu dakk li ma waxoon sama benn waay ñoo jàngandoo ci Baye Mansour Wade ñu xëy bés di ziyaare ji Tiwaawan lu mat 82 cas Thiès et banlieue ñu romb ko mu naa ma mais sa waay defe woon naa ni sa musawa ëpp na yi sa niveau ëpp na ay mbay ngeen di wax xaw ma aas xoolal bii tooñ laan ma xaw ma mbay xaw ma aas romb ngeen fi ak ay kaar ma ji sa oto xaw ma lu ma koy tontu ma ne ko li la naqadi sa maam defu fi luñ koy siyaare sa maam defu fi tus ba pare tooñ la dem dëkk ci tali bi ñu lay romb di dem Tiwaawan mënoo ci dara am na ñoo xam ni looloo leen tee nalaw li leen tee nalaw mooy lu tax nit ñi di gurguri di ziyaare ji te ziyaare ziyaada ku ziyaare dolliku ku ziyaare dolliku gàmmu ni mu mettee fanaan ci ba bët set nalawoo xëy takk say kaar dem ziyaare ji sa kër maam sa kër ndey ziyaare ji Alaaji Ahmad Ndiéguène wëlbati ko wuti Tiwaawan ngeen defe ni loolu ay caaxaan la ngeen defe ni loolu ay caaxaan la am na ñoo xam ni nag looloo leen déranger lan moo tax lii di am na fi jóge kon li ñuy def pour jële ko fi nag mooy ni la ndey booy bu la faatu booy yilif mën nga sa bopp mën nga faj sa soxla te du ko yëg waaye da ngay mën sa bopp mën a faj sa soxla mënal sa bopp lépp nga songu mbir sa kilifa ni la gënaluma nga ba ko te wóor na la ni moo la gënal waaye sa kilifa ni la bii gënaluma nga ba ko te loolu nag mooy taxawaay yu nu war loolu it si la ñuy ñaan sunu borom
dund ci dee ci tekki ci daayira yi moom du fi jóg sëñ Babacar juróom la fi bàyyi woon suñu diine suñu tariqa suñu daayira suñu métier suñu yoonu Tiwaawan mu ne ku jàpp ci juróom yi ba ëllëg ku gis Maalik nga gis Maalik ku gisul Maalik nga gis Maalik te ku gis Maalik mu wala malikul muluk te gis yàlla moo dàq dugg aljanna te ku jàpp ci yii di nga dem léegi bi julli jotee danoo ba lépp taxaw julli kon jaamuwuñu ay nit ba ñuy allah allah ba julli jot mais te ñu dagg lépp taxaw julli suñ doon jaamu nit duñu ko dagg suñu tariqa wérdu suba wérdu ngoon toog nit ñi di kër-këri la sëñ Babacar ni rabba bila xalwatin asxaabahul alal tariqa boo xam ne boo ko jëlee léegi am garaatu junne awliyaawu kamal nga toog yor sa kurus léegi ñu defar la nga yegg ca kaw yooyu nag ku ko am danga koy téye ñaanal sunu mag yii seen fan gudd seen wér yàgg Fatou Boy mii Adja Fatou Boy mii présidente wax naa ni bëggul njiit wutul njiit xëccuwul njiit lu ne la ñu daj pour mu jiite daayira bi mani ko xëccoo mbir mee dal ci sa kaw mënoo ci tus foo jaar yenu ko loolu moo dal xaadimul xadara Muhammadin Mustafa mënu ci dara yàlla dogal mu mag ci doomu alaaji Xalifa Gay yem gi dal ci kawam fu mu jaar yenu ko li ma benn waay waxoon ni ma sëñ bi daal léegi yëf yi dafa diis ma ni ko musul oyof dal la kaa yenu loon képp comme yenu woo ko nga naan léegi daa diis kañ la oyofa musul oyof ti yen bi musul oyof ko yenuwul nag da nga naan daa oyof waaye boo yenoo xam ni musul oyof te lii rek la fi mag ñi bàyyi sunu bàyyi alaaji Xalifa li mu gëmoon sapp ko yàlla suturaal ko yàlla dolli leeram mooy li mu gëmoon mooy njaboot gi nanu jàngi ëllëg ñu yore relève bi gàmmu gaa ngi nii lépp lu fi jag njaboot gi àndandoo su ma nee njaboot du doomi alaaji Xalifa taxul njabootu Ngayeen jëpp te Ngayeen wax naa leen sànq ni moo booyee na nga ca jéeyee na nga ca faalee na nga ca sekkee na nga ca lu ne lépp di Ngayeen jaween ji ñoo ànd def lépp bali taxaw am bali am comme li ñu amoon suñuy maam ak suñuy baay ba tëye lii keroog bi ñuy réunion fii xaadimul xadara Muhammadin Mustafa new fi waaye engagement bépp sa njabootu ko jël wutiwuñu lenn fenn lépp ñoo ko jël xale yi say jarbaat say doom say rak ñoo jël lépp lu ñu wax kenn ni jël naa kii ni jël naa kii ni jël naa pour wan la ni wax naa ko benn waay barki dem ma ni ko gis nga gàmm Ngayeen mën nañ koo way mën koo saraxe mën koo seetaan wutiwuñu dara amuñu lenn lu ñuy xaar lépp lu ko war a def pare nañu ko soo mënee nga ñëw boo mënul nga toog ma ne ko gis nga gàmm gi dégg naan dañoo am problème ñu ku ñu firi ñun amuñu problème bu firi kat amuñu problème yu waykat amuñu problème mu seetaankat même ay reerkat sax am nañu leen ñu ngi fi ñun Abdourahmane Boy mii lu ñu jaaxal ci reer mu réglé ñu ko bu ñu toggoon lu nar a yàqu wóor na ma ni bu ko tiimee mu dem yooyu yëpp am nañ ko même ñuy reer añ yëpp am nañ ko pour ñu xam ni daal loolu mooy ànd aljamaatu rahma wal furqatu azab nañu doole boole suñuy doole kenn ku ne bàyyi xel sa morom li fi sunu maam bàyyi suñuy ndey bàyyi ko fi suñuy bàjjen bàyyi ko fi ñu fexe ba mu bañ a yàqoo ci suñuy loxo nañu fexe ba fu ko bàyyi ñu yokk ko ba suñuy dem njaboot gi téye ko xam ni liñ ñu bàyyiloon defar nañ ko te Ngayeen ji lu nu ci mën nañ ko ci def wax naa keroog ni bàyyi sama gàmm mu yàqoo ma gënal bii yàqu parce que xam naa fi ma ko teg xam naa bu wér li may def bii gàmm du gàmmu caaxaan te bëri go bu tegu ci mbartal la ku teg loxo mu dem ku tegul loxo mu dem kenn ku ne na xool lim ci def ren ba ren di déwén wallahi alazim kenn ku ne li nga jaayante ci gàmmu gi ba def ko demal ba ren di déwén nga xool sa bopp nga évaluer xam ba xam yàlla ku mu na mu la fay du la liggéey loo yàlla fay leen yàlla barkeel yàlla sàmm leen